kan mooy Nabou Gueye bu série Babel ñu bëri ñu ngi may wax Nabou Gueye lañ bëgg a xam portrait maanaam fan la jaar ba ak tey fu mu jaar bu ngeen ma dégloo da ngeen dégg turam dëgg-dëgg di Dieynaba Sow te ñu bëri xamuñ ni Nabou Gueye animatrice alpulaar la waaw Nabou Gueye animatrice alpulaar la mi ngi nekk ci benn scène bi nga xam ne nii scène alpulaar la te moom Nabou Gueye li ngeen ci xamul alpulaar am sax moo gën a set ay olofam Nabou Gueye alpulaar pur et dur la te alpulaar bu mu doon tey jii da cee fier lool moom Nabou Gueye nag turam dëgg di Dieynaba mi ngi juddoo fii nii Dakar waaw Dakar la juddoo fi la yaroo waaye cosaanam nag mooy Medina Gounass moom mii di Nabou Gueye nag seen kër presque ñëpp ay aar la ñuy dund waaw yaayam artiste bu mag la woon papaam ay nijaayam ak ay bàjjanam ñëpp ay artiste lañ woon maanaam Nabou Gueye seen famille bi famille artiste dëgg-dëgg la boo xoolee seen kër sax artiste bëri daana fa jaar ku ci mel ni Baaba Maal Abou Djouba maanaam artiste alpulaar yu gën a mag yëpp daana jaar ko ñoom Nabou Gueye kon Nabou Gueye mi kon ci aar la juddoo waaw ñu dem ma dégtal leen Nabou Gueye fan la commencé nag nekk comédienne bi nga xam ne nii gars yi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax te Nabou Gueye yàgg naa joué lii nga xam ne nag moom mooy ay théâtre à l'âge de 15 ans ci leen nag duggee ci lii di wàllum théâtre boobu nag yaayam moom moo doon joué théâtre yaayam boobu mi ngi am benn tournée bu mu doon def Fouta mu ne yaayam léegi jot na nga toog man sa doom ma jël relève bi loolu moo ko dugal ci biir théâtre waaye Dieynaba kenn jàngalu ko lii nga xam ne nag moom mooy théâtre Nabou Gueye nag mi ngi njëkk a joué rôle bi ñuy wax Dieynaba Kangaado nag ci Halpulaar moom mooy dof ci olof maanaam Dieynaba mu dof kon Dieynaba boobu mooy rôle bi njëkk ci théâtre Halpulaar yi bëri xam nañ Dieynaba Kangaado boo demee Mauritanie wala Fouta foo ci dem zone boobu yëpp xam nañ ban mooy Dieynaba Kangaado si aussi lu ci mel ni Jeewoo ak aussi Kaw Issa yooyu ni mu si àndoon ki nga xam ne nag moom mooy Yaro yéen ñëpp xam ngeen kan mooy Yaro nag nekk benn artiste bu kenn dul présenté fii nii benn artiste comédien la bu kenn dootu présenté Yaro Sow moomu sax dimbal na ko bu baax a baax ci carrière am moom Nabou Gueye mii ndax ànd naag moom joué ay théâtre alpulaar waaye aussi ay théâtre olof Nabou Gueye nag li mu joué ci théâtre alpulaar moo ëpp xam ngeen théâtre alpulaar nag boo koy joué alpulaar ñu ëpp lu mu ko staan parce que ñooy gën a xam li nga xam moom mooy langue bi du bëri ba olof yi ko comprendre moo tax Nabou Gueye ku yàgg joué théâtre la à l'âge de 15 ans 16 ans ci la commencé joué li nga xam ne nag moom mooy ay si Nabou Gueye aussi animatrice la ci seenu alpulaar yu bëri dafay nekk di animé maanaam présentatrice alpulaar la bu ñëpp ràññee sax alpulaar yu bëri xam nañ kan mooy Nabou Gueye moom Nabou Gueye aussi nag mu def benn casting ci benn série bu ñuy wax série bii di Déséance foofu sax la ko sénégalais commencé xàmmee boobu moo ci nekkoon Tantay Linda après nag bu mu cartonné série boobu noonu ndax série boobu sax rôle am xaw ci woon bëri loolu waaye malgré tout ça da see cartonné woon waa Marodi woowaat ko ci castingu série Babel ci Babel nag ci la sénégalais yu bëri laaj kan mooy Nabou Gueye kii fan la nekkoon kii xanaa ku bees la te alors que Nabou Gueye yàgg naa joué lii nga xam ne nag moom mooy ay théâtre kon sama gars yi Nabou Gueye dafa rampe ba agsi tey fii mu agsi maanaam dee leen jàng bu baax a baax métier boo ci mënti nekk dee leen ko jàng ndax bu ñëwee rek dafay daal di cartonné baax a baax des fois damay dégg ñenn naan aar moom du biir dafay xëy rek wasin sama gars yi Nabou Gueye daal indi loon turam dëgg di Dieynaba Sow beneen yoon ak beneen daanaan incha allah ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yeen artiste ak yeen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fi la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro vidéo